salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal tey jii nag dañ leen indil benn émission buñ tuddee gëstu nag ni muy demee mooy dañuy jël dara dem gëstu ji ko xool lan la ci diine lislaam wax ak ci lu mu ci mënti doon rek waaye mën nañu dugg ak yéen tamit ci yenn buntu. waaye liñ ci ëppal solo rek moom mooy buñ ci jógee ñun ñu jariñu ci yéen ngeen jariñu ci loolu rek mooy solo si tey jii nag gëstu bi ñu leen indil ñu ngi ko def ci jaaro muy jaaro mi nga xamante ni góor da koy takk jigéen da koy takk waaye laata loolu ñu ngi sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid di partager vidéo yi tey bës cloche de notification bi bu ko defee beneen vidéo buñ dugal ngeen mën cee jot ñu leen di jaajëfal bu baax a baax kon tey jii ñu ngi dugg ak yéen ci jaaro dafa nekk loo xamante ni góor da koy takk jigéen da koy takk te Yonent bi salaa salaam ndax daan takk jaaro waaye moom bi mu daan takk mooy jaaro xaalis mooy bi nga xamante ni moom la daan takk nangoon nañ ci Omar ibnu Xataab mu wax ne am na jotaay boo xamante ni Yonent bi salaa salaam mësoon na ko am ak yenn ci saxaaba yi ak yeneen mbokki jullit yi bi mu toogee am ku ñëw daal di takk jaaro waaye jaaro bi mu takk jaaro or la Yonent bi salaam da ko gis ne ko sànnil kooku daal jël jaaro bi sànni génne beneen jaaro muy weñ mu takk ko Yonent bi salaam ne ko bii nga takk sax moo gën a bonati mu daal koy dindi sànni daal di génne jaaro xaalis bi mu génnee jaaro xaalis bi takk Yonent bi salaam wax ko dara kon foofu li ñu fa mën a jàngee rek moom mooy góor warta takk jaaro or warta takk jaaro weñ waaye mën naa takk jaaro xaalis ci loxo droitam waaw loolu mooy li nga xamante ni moom la lislaam santaane ci ku góor bu nekkee jigéen nee nañ jigéen mën ngaa takk jaaro or mën ngaa takk jaaro xaalis mën ngaa takk jaaro weñ waaw te bu la neexee sax mën nga cee def ay pierres précieuses waaw mooy ci jigéen lañu wax nag loolu ngir yokk ci wàllu taar lay doon ak yu mel noonu rek ci takkaay kon jigéen mën a takk or xaalis wala jaaro weñ buñ ci defee ay pierres précieuses ak yu mel noonu tamit moom yàqul dara waaw loolu may nañ ko jigéen waaye bu nekkee góor nag moom ay limitam mooy jaaro xaalis kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax waaw xam naa fii la ñu yem ak yéen dinañ ñëwaat ak yéen ci beneen point soit mu nekkaat ci wàllu jaaro yi bu nekkee am nañ ci ay question wala yu mel noonu ci commentaire yi wala ñu ëndaat beneen yéen ci beneen thème bu ko defee ñu gën a waxtaanee yeneen mbir incha allah ñu ngi leen di sàkku ngeen wéy di abonné te di topp seen chaîne bi jërë ngeen jëf.